ناجيت ربي بشهر رمضان شهر الأمان والمنى والفيضان حمدته حمدا يسوق سرمدا لغيرنا إبليس سوقنا bismillah naafila guddik juróom ñaareel ga ku ca julli juróom benn rakaa bu ci ne nga jàng ci faatiha benn yoon ak qul yaa ayyuhal kaafiruun ba saar wi jeex juróom ñaari yoon ak qul huwallaahu ahad ba saar wi jeex juróom ñaari yoon laaya ju ci nekk dees na ko ci bindal aw yiw dana mel ni itam ku saraxe junniy diinaar te lu mu ñaan yàlla mu may ko te dees na ko ci bindal tuyaaba yu toll ni limu bisi àdduna yépp xaraf wu ci ne it dees na ko ca tabaxal njënde lu rëy ca àjjana inchaa allah yal na sama borom defal ñu dégg ak topp te nangul ñu mboolem suñuy jaamu yàlla te jéggal ñu rëcc rëcc yépp ci barkem Seexul Xadiim ربي بشهر رمضان شهر الأمان والمنى والفيضان حمدته حمدا يسوق سرمدا لغيرنا إبليس سوق نكمدا